bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabihi wa durriyatihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima mbokk yi seetaan seen bi ñuy wax Daaru Rahman TV ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen balu xaq te di leen bal xaq di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. tey nag ñi ñëwoon di waxtaan boo xamante ne si kon mi ngi aju ci jëm ci mbirum sëñ Touba waxtaane lenn ci ay jaar-jaaram wala ab marxala ci maraaxil yi nga xamante ne si jaar na fi kon marxalatu bi nga xamante ne si mooy liñ naan Touba ju njëkk ja ba nga xamante ne si maanaam yàlla def na mu dëkkoon fi te tàmbali di am lente ak tubaab yi waaye bëreegul lool maanaam daal ba demagul Mbàkke Bari yi nga xam ne booba daanaka bam sañcee Daaru Salaam ak diggante bi nga xamante ne si moom la fi jóge 1895 jëm Mbàkke Bari nga xam ne diggante boobu li mu am Touba kon day mel ne loolu sax la fi mës a am ba ni mu fi dellusiwaatee jóge Njaaréem moom nag diggante bu am solo la waaye yàgg gi ak yooyu xaj na tax na lu bari bari dee su ko waxtaanee waaye boo seetee daanaka joteem dëgg-dëgg ak tubaab yi maanaam bi muy am day mel ne fii la xewee Touba la xewee woon kon diggante boobu nag diggante la boo xamante ne si xaw naa yàgg lool ndax daanaka bi comme ni ma ko waxee bi mu jógee Daaru Salaam ba loolu jege na juróom-ñaari at kon loolu di marxala boo xamante ne si marxala bu am solo la marxala boo xamante ne si nit ñi kon bari na yuñ ci nettali am na ci loo xamante ne si mag ñi dañ koy nettali am na ci loo xamante ne si borom xam-xam yi nekkoon ci yoonu murit dañ ko bind waaw waaye ñett ñi daal ñoo ma ci gën a itteel muy sëñ Mouhamadul Bachiru ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Moussa Ka ñett yooyu maanaam ñoom marxala yooyu noonu wax nañ ci bu dee mënuñ ñëwee njëkk sëñ Bachiru mi nga xam ne moom moo def Minanul Baaxil Xadiim buñ ci sukkandikoo moom li ma doon wax léegi ne tubaab yi kon day mel ne sëñ tubaab fii la njëkk a tàmbalee am lente ak moom ak lu jiitu sëñ Bachiru sax tubaab yi ci boppam ci seen bopp ci seeni rapport yëpp day mel ne loolu da ciy sax maanaam day mel ne jàppante gi dëgg maanaam jote gi wala niñ tàmbalee di xool sëñ bi bu baax a baax kon fii li ci ëpp solo ci la bokk ci Touba gi ñu nekk nii. léegi nag sëñ Bassirou ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Moussa Ka ñoom ñëpp nag yàlla dafa def kenn ku ci nekk bi mu laataa taalif ab téere dañ daan dem ci mag ñu njëkk ñi di leen laaj képp koo xamante ne si jàpp nañ ne yow marxala bi xam nga ci loo xamante ne si lu leer la am na ci loo xam ne sëñ Touba ci boppam moo la ko waxal boppam ngir ñu bëgg koo def ci seen téere yooyu ndax ñooñu ñëpp booba daanaka kenn du ci mag ci zahir kenn du ci mag ndax ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Bachir ni ñu ko xamee 1895 ginnaaw sëñ bi moom day mel ne lii sax ba muy xew na tuuti mu doog a gane àddina sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana 1880 nangam la judd kon moom booba du mag sëñ Moussa Ka diggante 1895 la wala 1890 kon ñun ñëpp loolu moo tax ñi demoon ci mag ñi daan ko laaj léegi nag bu ñu tàmbalee ci sëñ Bassirou moom ma wax léegi boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim da nga gis mu ne xam naa li tax ngeen ñëw fi di ma ko laaj sax dama jàpp ne xaj na marxala boobu ni ngeen ko xamee xam naa liñ ciy faral di tudd ñoom borom xam-xam yooyu di nettali sëñ Mbàkke Buso di leen ko nettali jàpp naa ne loolu moo tax ngeen ñëw fi waaw kon nag sëñ Touba la ñuy waxtaanee wuñ sëñ Mbàkke Buso xaj na comme ñoom nag dañ ko doon laaj sëñ Mbàkke Buso rek loolu rek moo tax ñi ko ci idaafa xaj na kon waaye sëñ Bassirou wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ne xaka alayya al-allaamatu Cheikh Mbàkke Buso anna tilka al-kawaarith wa maa waqaat maa kaanat lahum bi xusbaan fa inna cheikhana yowma yantaxilu ila jolof arsalahu ila amiri ndar yushawiruhu fi dalik kama sabaq min kathrati al-xalq wa wufudihim wa xatari tafahumi al-iqbal ilayhi bila sabab illa min allahi maliki al-muluk maanaam loolu ci gàttal rek dafa wax ne sëñ Mbàkke Buso wax na ma ne ma la xewoon 1895 muy jële gi maanaam bi sëñ bi demee fële rek te dogal ba agsi fa
njëkk loolu sax li tax mu génn ci boppam rek wax nañ ne ñi Touba xormatu bi mu am suñ borom maanaam rus na ko fee tege nattu bi loolu kon génn gi ci baatin moom looloo ko waral bu dee ci zahir si xam na xañ na borom xam-xam yi danañ ko wax. waaye sëñ Basiru kon wax na ne sëñ Mbàkke Buso wax na ma ne moom it sabab bi taxoon muy nettali ne sëñ Mbàkke Buso wax naa ko léegi moom da di kon di ko laaj ngir ay rapport yoo xam ne rek amoon na ci sëñ Mbàkke Buso nee na sëñ Mbàkke Buso baatu catastrophe yi la jëfandikoo nee na sëñ Mbàkke Buso ba neen la xewoon nee na kenn séentuwu ko woon ndax nee na sëñ Tuubaa bi nga xamante ne si kon nee na mi ngi bëgg a tuxu Jolof jóge fii ci Touba bi muy bëgg a dem nga xam ne booba mi ngi ci Touba waaye mi ngi waaj loolu ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop da nga ne waxee dana dikk nee na dafa wax ne kon moom ci boppam nee na sëñ Mbàkke Buso daf ko wax ne ko sëñ Touba daf koo yónni woon booba Ndar comme ni mu ko waxee nasiyan yantaxilu ilaa jëf arsalahu ila amiri Ndar yushawiruhu fi dalik kama sabaq nee na mu am lu muy diisoo ak moom comme ni mu jiite woon ci téere Minanul Baaxil Xadiim ndax nee na dafa am loo xam ne xew na mooy mbindee fi dañoo bari lool ci sëñ Touba délégation yi bari fi lool ñëpp dal di koy dëgmal si te benn sabab amul du sababu politique wala dara wootewul dara waaye nee na yàlla ñu buur yi mbir moomu moo bàyyi ko ci moom. mu ne nag sëñ Mbàkke Buso nee na fa waa faytu amira Ndar farihan bi risalati wal mushawarati faraddani ilayhi mukraman dafa wax ne bi mu demee Ndar nee na doonoon na koo xamante ne si ku bëgg la moom amiru Ndar ci leeral bi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Buso yóbbu woon ak diisoo gi sëñ Touba doon diisoo ak moom nee na bi may dikk sax nee na daf ma delloo yóbbu maanaam dama jóge fa moom mu tontu ma jëmee ci sëñ Touba ba noppi daal may teral sëñ Touba waaw loolu kon yàgg na lool ndax Touba nee naa léegi ma am na fi juróom-ñaari at doog a dem Mbàkke Bari kon ba nga xamante ni si nit ñaa ngi dikk coow li tàmbalee bari ñu naan day bëgg a dem ci ruq bu ruqe day woote jihaad day def nangam rumeur yi bari tam sëñ Touba ci boppam maanaam jug di xeex ak tubaab bi directement loolu yëkkati ko woon moom li ko yëkkati mooy liggéeyal yàlla dëgg la nag natt bi ci tubaab bi la war a bàyyi ko ñi teg ko ngir mu am li mu bëgg waaye moom kon yeble woon na fa li mu waxoon nag te sëñ Basiru mën na si naa wax ne àggu ci ndax da koy tënk rek sëñ Mouhamadou Lamine Diop dëgg na dafa wax nee leen man àllaaxira ak suñu borom lay wut te ñoom bëgguñ ko nee leen ni ñoom addina lañu wut te man bëgguma ko kon war nañoo mën a dund ci jàmm moom loolu la waxoon. léegi nag tubaab bi comme ñoom gëmuñ àllaaxira loolu da leen a kontaan lool ñu ne kon kii li ñu doon ragal ci suñ mbirum addina mu ñu ciy folli loolu du am di ko tënk rek waaye dafa am yu mu ko jox ay cadeau yoo xamante ni si daf ko wax na ko joxal ma ko sëñ Touba yow lenn li nga téye ko ndax kontaan gu mu am ci moom. léegi nag sëñ Bassirou daf laa jolli ne moo tax sëñ Mbàkke Buso nee na bañ jëlee sëñ bi yóbbu ko ci sababu saahir bi loolu moo taxoon mu jaaxal ñëpp ndax ak déggoo dafa amoon maanaam ñun ñëpp ñee nekk ca leen ñor bàyyi ñi nekk ci li leen ñor moo tax mu nekk carita muy catastrophe boobu ba mu amee maanaam ñëpp la bett waaye nee na xam nañ li ko waral gannaaw bi nee na mooy alwusaat ñi ñu tuddee alwusaat ay rambaajkat nee na ñoom ñoo dem daal di dindi lépp loo xamante ni si demee woon na noonu gannaaw sababu saahir bi daal loolu la maanaam lépp loo xamante ni si amoon na ak tafaahum gu amoon ci diggante sëñ bi ak ñoom maanaam ñoom ñi nekk fii nekk ci li leen ñor ci mbirum sunu borom ak tarbiya ak yu demee noonu ñee nekk fële ci mbirum addina ginnaaw lu ci yàquwaat alwusaat mooy ñi nga xamante ni si dañ daan dikk ñi leen deebal ak yu demee noonu ñoom ñoo dox diggante boobu noonu ba wax fa wax yoo xamante ni si dara du ci noonu moo tax ñu jékki-jékki daal di dalaat ci kaw sëñ bi kon loolu mooy xew na fii ci Touba kon loolu sëñ Bassirou nettali na ko waaye noonu la ko tënkee kon am na ci yoo xamante ni si wax naa ko ci moom ay détails la xam naa ne tudd ko ci téere bi waaye jot naa ko leeral tuuti kon léegi bu ñu demee ci sëñ Mouhamadou Amine Diop ad-Dagani it moom day wax lu nuroo ak loolu moom dafay wax ne axbarani cheikhuna wabnu xaali cheikhina Mouhamad ibnu Mouhamad Bousso almaaruf bi Mbàkke Bousso maanaam loolu ci gàttal kon mooy sunu sëriñ doomi nijaayu sunu sëriñ Mouhamad ibnu Mouhamad ñi gën koo xam ci alxaaji Mbàkke Bousso nee na anna sababa binaa cheikh fi ardi Jolof anna naasa lamma kathuru fi Touba wa tazawaja kathiru min al ashab wa intaqala ilayha kathir mimman taahalu maanaam mën nañ ko bañ a wax ci arab sax waaye li mu bëgg a wax ci gàttal mooy nee na ba nga xamante ne si sëñ bi leen moo tax mu tabax Jolof kon wax naa léegi li ñuy wax ne sababu zahir sababu batin ku nekk xam ne ne fii bëgguñ ko fee tegam natt waaye sababu zahir it am na mooy léegi mag ñi xam nañ ñi wàcc woon Daaru Salaam ñi wàcc Touba ci juddug Cheikh Mouhamadoul Amine 1891 ci mag ñu bari sëñ bi yeewi na leen maam Cheikh Anta la ko jiitu tuuti ca Daaru Salaam wàcc na sëñ Dame Abdourahmane Lo maam Thierno ñëpp ñi toppee Mbàkke Kajoor daal ñëpp daanaka wàcc nañ ñi maanaam ñi jógee Mbàkke Kajoor jaar Mbàkke Bawol jaar Daaru Salaam dikk Touba wàcc nañ léegi ñu ñëpp nag sëñ bi da leen a dencal
moo tax sax ñi nettali ne Cheikh Ibrahima Fall daana wax foofu naan maanaam yëf yi jàpp na ne moom takk soxna bokku ci ba ñu dikk ak yu demee noonu kon denc sëñ bi maanaam jox na leen ay soxna ay dëkkaale. léegi nag sëñ Mouhamadul Amin Diop bi taalif Irwaa Nadim kon li mu ci laaj sëñ Mbàkke Buso ana lu waral sëñ bi di dem Jolof ci zahir dafa wax ne bi nga xamante ni si tabax na li tax mu tabax Jolof ne dafay dem nee na nit ñi dañoo bari lool ci Touba lu bari ci ñim àndal nee na ñoom it dañoo tuxu jëm Jolof dañoo tuxu si Touba ci ñi nga xam ne te ëxalu mooy dem nañ ba nga xamante ni si léegi defal nañ leen bañ mën a defaree te ñi ngi nekkoon ci village yi waaye bi ñu dëkk bi ëxalihim dañoo ànd ak seen ñooñ nee na nag ahlu tarbiya kese am nañ fi am ñoo xam ne ahlu taalim kese lañ am ñoo xam ne ahlul xidma lañ leen mën a tudd ba tey léegi nag ñoom ñëpp ñi jaxasoo nee na ponk bu rëy rëy dal di màbb te sëñ Tuubaa bëggutoon loolu ndax daa bëggoon almutaallimuna quraanan ñi jàngale alxuraan ñi jàng alxuraan jëm na le ñi jàng xam-xam jëm na le ñi nga xam ne ahlul xidma almahda ba tey la wax nee na jëmee beneen côté nee na nag loolu daal di tiis lool jaxasoo gi nga xamante ne si loolu am na kon loolu am na nee na mu tiis lool waaye ku ci nekk jaxasoo ga muy jaxasoo ka mu war a jaxasoo ndax bokkuñ ñu leen di defaree nee na loolu gën a tiis ci sëñ Tuubaa nee na sëñ Mbàkke Buso nee na maanaam xalaq njàqare loolu bi mu amee ngir ñaar yooyu noonu nee na sëñ Mbàkke Buso def na ko sëñ Tuubaa dafa maa woo daal di négocier ak man diisoo ak man ci ne dafa bëgg a sos barab boo xamante ne si ñaari kuréel yooyu noonu dana leen mën a teqale ak ñu dul ñoom maanaam ñii jëm fii ñii jëm fii ak ràññee leen ba tey su boobaa nee na ñi nga xam ne dañuy xamlu mën a jàng loolu moo tax nee na mu joxoon sëñ Dame Abdourahmane Lo ne ko léegi yow damaa bëggoon nga yor alxuraan ji waaye nag dañuy dem daal di wax maam Cerno Ibra Faati ne ko yow damaa bëggoon ma jox la xam-xam bi waaye dañuy dem mooy Jolof ku ci nekk dem ak bi xisbayhima noonu la ko waxee ak kuréelam ilal mahallil jadid moom sëñ bi ci boppam nag day dem waaye nag ñoom dong ñooy dem ndax dunduk àll la bëggoon ñu dul ñooñu nee na ñi des Touba ñi nga xam ne denc nañ te ay kilifa lañ ak yu demee noonu waaw nee na sëñ Mbàkke Buso nee na mu wax ma ne ma léegi yow nag da ngay des Touba mooy chef de famille bi ñi nga xam ne dañoo dikk di visiter doon ma seet wala ñu doon ay indi ay addiya ak yu demee noonu ngay seet yow képp koo xamante ne si gis nga ne am na capacité mën naa accès ci man ca Jolof ndax benn ci ahlu taalim la bokk wala mu bokk ci ahlu tarbiya wala mu bokk ci ahlul xidma yow da nga ko xam su boobaa léegi yow nga yebal ko su fekkee su dul loolu nag yow jëlut kooku di agsi sëñ Mbàkke Buso nee na léegi ba ma waxee loolu nee na ma ne ko waa baax na léegi insha allahu taala kon noonu la ñuy def nee na sëñ Tuubaa ci bopp nag daal di tàmbali di waaj waaye nee na bi muy waaj ci niñ ko mën a waxee daal nee na bëggul woon mu siiw ni mu ko waxee nee na bëggutoon mu siiw ndax nee na ki mu bañoon mu yëg ko day mel ne ci niñ ko mën a waxee ci zahir mooy sëñ Busoobe ndax nijaayam la woon te booba mag la gis nga at moom sax la fi bàyyi koo waaye nee na comme sëñ Busoobe mii sama waajur man sëñ Mbàkke Buso dafa noppi woon ci sama mbir maanaam dafa maa bàyyi woon ak sëñ Tuubaa ndax doonu toon doomam bi nga xam ne moom la féete loon moom sëñ bi la ko joxoon nee na dafa mel ne ku ma aajowutoon bàyyi ma ak sëñ bi nee na nag léegi sëñ bi kon day mel ne bëggutoon sëñ Busoobe yëg ko ndax comme booba kilifa la te mag la te mën naa bañ a comprendre sëñ bi bëggul sëñ bi yëg ko sëñ bi bëggul sëñ Busoobe yëg ko kon waaye ginnaaw bi la xam ne lii xew-xew la bu rëy boo xam ne bu ko defee faaw sëñ Busoobe yëg ko nee na te bu ko sëñ Busoobe yëgee dana tiis ci moom lool ngir li nga xamante ne si nee na dana fa bi mu ko waxee sëñ Busoobe loolu daa tiis mujj na ko waxee daa tiis ci moom lool ndax nee na daa xam waa Jolof ak seenu fiir ndem tubaab yi ñoo nekk Ndar sëñ Tuubaa nekk Tuubaa ñu koy fiire kon bu demee Jolof te buur ba Jolof ma nga fa woon fiiraange googu kenn waxaale ko nga xam ne dañoo dëkk te gis nga dëkkut ak waa Ndar sax te ña ngi koy fiire waaye sëñ Mouhamadou Diop Dagana daat ne waaye sëñ Tuubaa booba nee na musammimun def na la mi def ba noppi nee na jekk na te nee na naafizul azima nee na ak dogoom booba dafay wéy ka kibaari suufiya mel ne sëñ ñi tasawuf yu mag yi ndax nee na seen wéyu dogu dafa bokk ci seen cosaani tariixa nee na ñu dogg ci dara ba yàgg ñi daal di koy feccwaat daal di koy bàyyi nee na boo seetee ñoo ku nekkoon ci diini lislaam ba yàgg nga mortat nee na loolu lañ koy jàppe te nee na loolu dee moo leen ko gënal moo tax sëñ bi kon ci njëlbeen wax na ne bëggu doon sëñ Busoobe ko ndax comme kilifaam la ci aada nijaay te mën na ko fomm waaye ginnaaw bi mu xam ne lii xew-xew bu rëy la faaw war na ko wax te su ko waxee léegi bi mu ko waxee mu tiit ci sëñ Busoobe ngir sabab boobu ma wax léegi waaye sëñ bi boobu nee na mënta dellu gannaaw kon loolu sëñ Basiiru wax na ko sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana wax na ko ñun ñëpp ne comme niñ ko xamee dañ ko doon toxale ci sëñ Mbàkke Buso ngir marxala boobu rapport yi mu ci am rek moo tax xam ne dañuy jàpp ne ay maalumaatam dana ci bari léegi noonu lañ ko waxee léegi nag sëñ Moussa Ka moom
bi nga xamante ne si moom comme ni ma ko waxee ci mënees na ko jàppe ci deuxième génération bi taxut mu maasee ak ñoom sëñ Abdourahmane Lo sëñ Mame Thierno ay sëñ Mbacke Bousso àggul ci génération boobu. moom it ci yim daan bind mos naa ñëw fii ci Guédé di waxtaan ak ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Bousso mooy tawub sëñ Mbacke Bousso boobu sëñ Mbacke Bousso mag la ndax yim doon laaj sëñ Mbacke Bousso ci année 1940 yi ak lii xew-xew bi ba muy am ëpp na ñeent fukki at. moo tax daanaka dafa dem ci sëñ Mouhamadou Bousso nga xam ne booba kon mag ñi dem nañ daanaka sëñ Mbacke Bousso fi desoon te ko màggat la woon loolu moo tax sëñ Mbacke Bousso la dikk bi mu dikkee nag ci kër gi la dikk waaye moom sëñ Mouhamadou Bousso la ko doon laaj ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Bousso dafa doonoon secrétaire sëñ Mbacke Bousso doon koo xamante ne si leetar yi ko sëñ Touba doon bind à l'époque yëpp ku ci bari woon ab xam-xam la moom ndax moo daan bindal sëñ Mbacke Bousso ak yu demee noonu kon ñaar ñi ñëpp sëñ Mbacke Bousso moo leen doon wax safawiyan mooy oralement waaye kii nag moom sëñ Modou Bousso moo ko wax sëñ Modou Bousso nag bi mu koy wax it ay leetar yoo xam ne sëñ Touba moo ko bind moom la ko jox kon sëñ Moussa Ka noonu mooy méthode bi nga xam ne noonu la gëstoo bi ko sëñ Modou Bousso xee lettre yooyu nag moom daf koo way sëñ Moussa Ka nga xam ne te bi mu koy way ci mbindum sëñ Touba la ko jëlee kon noonu la ko defee teew nag sëñ Mouhamadou Bousso mi mu ko doon laaj it moom bind na ci ab téere daane wakaana cheikh kon alxadim wallahu alxada wal ifta wa iqamatul hudud waaye loolu ni ma ko waxee woon damay daw muy waxtaan wi di gën a jëm ci sëñ Mbacke Bousso day mel ne marxalab sëñ Touba rek la ñuy laaj léegi nag sëñ dafa mel ne kon am na ay lettres yoo xamante ne si xam naa ne day mel ne ci ni ko sëñ Moussa Ka waaye ci diggante boobu noonu léegi kon sëñ Touba jógee na fi léegi dem na Mbacke Bari léegi wax na ne yóbbu na Mame Thierno ngir muy jàngale foofu xam-xam yóbbaale na sëñ Dame Abdourahmane Lo ngir muy jàngale alxuraanul karim léegi nag waxoon na Cheikh si fi des yëpp nañ bokk des Touba ak li mu waxoon sëñ Mbacke Bousso léegi nag loolu it sëñ ci ni ko sëñ Moussa Ka nettalee ba tey boo déggee muy wax ci wolofal bi mu defal sëñ Mbacke Bousso ba tey lii ñu doon junj moom la jublu boo déggee mu naan ci lii ci bi mu way sëñ Mbacke Bousso naan ci lii la sax ba Bamba sañ ci Bari bàyyi ko Touba fëliyee naa ko ngaar yi mu def doonay Cheikh Bamba doy waa Touba boole sharik antoog xaqiiqa booba ca moom axat la Bamba bindab leetar wax ko ca wax joo xam ne doy na tiital ilaa man taxastuhu kaadu di ku weddi lii laajal sëriñ Mouhamadi maanaam dana jafe lool rapport bi mu am ak sëñ Mbacke Bousso du ma ko ci tudd sax waaye ci gàttal li mu bëgg a wax sëñ Mbacke Bousso la doon way ne ci lii la sax ci marxale yooyu noonu Mbacke Kajoor ak yooyu Mbacke Bawol moom la doon wax ba Bamba sañ ci Bari bàyyi ko fa mu def doonay Cheikh Bamba doy waa Touba boole sarixantoog xaqiiqa booba kon loolu sëñ Mbacke Bousso la jëm léegi nag xaj na li ci gën a jëmaat ci sëñ Touba mooy li mu wax ne ca moom a xat la Bamba bindab leetar wax ko ca wax joo xam ne doy na tiital maanaam at moomu kon sëñ Touba dafa bind ab leetar wax ko ne ilaa man taxastuhu kaadu di ku weddi lii laajal sëriñ Mouhamadi maanaam diggante bi mu ko bind dénkee njaboot gi ci marxala bi nga xamante ne si mooy Touba moom lay junj naan kon jëm na ci ki nga xamante ne si def naa ko mu mel ne sama përëb mu naan ku weddi laajal sëriñ Mouhamadou Bousso mi nga xamante ne si nee na moo ko woon leetar yooyu ci la waxe ba mbaa nga naa ko yaa di saa xalifa yoral ma lislaam ja te toogal foofa loolu mooy kon responsabilité bi mu ko joxoon ngir dem nga gis naa ko mun naa ko na nga toog fa kër ga waaju fi ñëw ngir bëgg a sàkku barke na ñëw fi man ma wan ko yoonu tarbiya su matalee nga wan ko yoonu tarqiya gis naa mun naa ko waaju bëgg a xamlu na yem fi yow boo xamalee ma xamloo kon loolu lépp ba tey dafa jëm ci sëñ Mbacke Bousso moo tax du ma ko saraa waaw waaye lii moom ci sëñ Touba la jëm bisub keroog la daal del si diisoog bàyyam jàngal ko leetar ba mu faw xay yaaram dafa wax ne bisub keroog la sëñ Mbacke Bousso del si maanaam bi mu ko bindee leetar bi ne ko léegi damaa bëggoon nga wuutuma nekk Touba dafa wax ne dafa dellu ci sëñ Bousso bi ma nga xam ne moom la sëñ bi bañoon mu yëg xew-xew bi ci njëlbeen moom mu dem diisoo ak moom sëñ Mbacke Bousso moo tax mu ne keroog bisub keroog la daal di diisoo ak bàyyam jàngal ko leetar ba mu faw xay yaaram kon foofu lu am solo dafay xew kon sëñ Touba bind na ab leetar sëñ Mbacke Bousso am lu mu ko ca wax ci mbirum toog Touba ak Cheikh Seck ak yu demee noonu ñaari jàngalekat yooyu daal di ànd ak sëñ Touba daal di dem nga xam ne foofu ab village lay doon comme ni Mourtani meloon bëgguñu woon ko xamul di fa dem képp ku dikk bu dee ziyaare si ak lu mu mën a yor sëñ Mbacke Bousso koy xool bu fekkente ne état bi sëñ Touba bëgg mu mel ni ngir mën a dem fekk ko fa su mu doog a dem léegi nag sëñ Touba ci boppam xaaluhu muy waa ni ñu ko mën a waxee ci zahir nijaayam mi ngi fi kon kooku ci aada kilifa la sëñ Mbacke Bousso mi muy wax loolu it waajuram mi ngi fi di nijaay sëñ bi ba tey moo tax kon am na leetar boo xam ne bind na ko jox ko sëñ Mbacke Bousso yëtaat na ko sëñ Bousso mi nag léegi di ko ci wax loolu nag day marxala boo xamante ni si bu jafe la te bu sensible la boo déggee sëñ Moussa Ka naan toogaay ba tiis na bàyyam ak borom saam waaye ñu xam ne mooy defar fileeg saam maanaam day mel ni maanaam dem gi nga xamante ni si sëñ Touba dem na ko maam Thierno dem na ko Cheikh Abdourahmane Lo dem na ko ñoom ñëpp maanaam ci gàttal daal comme toog gi nga xamante ni si sëñ Mbacke Bousso toog na fii la wax ci Touba lu diisoon ci sëñ Bousso bi la ak lu diisoon ci Mame Mor Diarra la waaye nag nee na ñu mujj ko muñ kon loolu lis ci mën a dégg lu yaatoo yaatu la loo xamante ni si te lu am solo la it mooy
léegi sëñ bi dem na sëñ Bousso ak Mame Mor Diarra ñoom liñ xalaatoon kon mooy sëñ bi daal di toog ngir yërëm nañ ko jàpp nañu bis bu àggee dana amante ak ay jafe-jafe foofu dana am lante ak tubaab bi ci wàllug ay jafe-jafe kon ñoom loolu lañ foogoon yërëm nañ sëñ Mbàkke Buso ci bàyyi ko fi bàyyi yërëm nañ sëñ Tuubaa ci dem gi nga xamante ne si dem nañ ko ndax buur ba Jolof ka fa ne woon booba dañoo jàpp ne bu àggee dana jote ak sëñ Tuubaa wala yu demee noonu kon loolu mooy diggante yi nga xamante ne si xew na ci bu dee diggante bii xam naa li ci aju ci ay waxtaan yu demee noonu mënees na koo lëm ci diggante sëñ Buso bi ak yu demee noonu waaye ci gàttal sëñ Buso bi ñëw na aw yoon Tuubaa fii fekk fi sëñ Mbàkke Buso booba Daaru Rahmaan la woon déedéet que sëñ Basiiru la du que sëñ Suhaybu que sëñ Basiiru la nga xam ne dugg na ba ci biir kër gi ba am na ay wax yoo xamante ne si jokkalante ko sëñ Mbàkke Buso waaye marxala la boo xamante ne si kon bu xaw a sensible la tuuti mënees naa yem foofu waaye kon daal ci gàttal loolu bokk na ci li nga xamante ne si mënees na ko cee wax diggante boobu it xasida boobu ngeen di kon sëñ bi dem na Jolof waaye taxaw fa ni ngeen ko xamee daanaka ay weer yu néew la fa am tubaab bi tàmbali convocation yi ak yu demee noonu daal di tàmbali di am ba xasida boobu sëñ Mbàkke Buso bind di wax ne xulil amiri wala tulhibka haybatuhu innal mahabata xidnul adli wa sadadi xasida boobu ngay gis maanaam sabab bi taxoon mu bind ko mooy loolu noonu diggante bii it doon na diggante boo xamante ne si it maanaam Touba comme sëñ bi dem na te bàyyi na fi sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh si te sëñ Buso ba ngi Mbàkke te Touba ak Mbàkke sorewuñ li ëpp ci ay leetar yoo xamante ne si ay buur bindoon nañ ko it moom sëñ bi ci boppam ne ko léegi dañoo bëggoon nga fital jihaar wala ñoo xam ne daal ay chef de famille lañu wala ñu doon ñoo xamante ne si léegi dañoo bokkoon ci buur yi tubaab yi daanu loolu lépp ci diggante Touba gi la maanaam lépp loo xamante ne si ab leetar la nit bindoon ko sëñ Touba ne ko léegi damaa bëggoon ñi def jihaad ñi jàppale la nga dal ci kaw tubaab yi lu lépp ci diggante bii la amee leetar yooyu yëpp nag yàlla dafa def sëñ Mbàkke Buso da koo suuloon maanaam ndax dafa xalaatoon ne maanaam bis boo xamante ne si tubaab yi dikk nañ fi di wisit kër gi wala yu demee noonu dana ñam ci leetar yooyu noonu kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si mënees na koo wax tam jëm ci maanaam diggante bi nga xamante ne si moom la sëñ Touba nekkee Touba ba ni mu fi jógee jëm Mbàkke Bari loolu bokk na ci li nga xam ne jàpp naa ko ci kon nag kon jërëjëf ñoo ngi sant bu baax a baax ñaari sëñ Fallu yi di leen seere bu baax a baax di leen ñaanal yàlla mu defal leen barke boo xamante ne si maanaam ni sëñ Touba mel daal ak seen maam yàlla kenn bañ leen ci ëppale li sëñ bi njaboot gi kenn bañ leen ci ëppale loolu ñoo ngi leen ko yaane daal ngir seen yitte ñoo ngi sant bu baax a baax kon loolu ñoo ngi sant ñëpp di sant ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan di sant ñi nga xamante ne si ñoo doon caméra ak ñëpp di jégalu bu baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. Yeah.